del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi fi dal leen ak jàmm dañu koy door rek artiste bi nga xamante ni bii moo di Bass Thioung jóge na label bii di Subatel Musique lii day dëgg la te itam waxtu bi ñuy wax ak yéen en tout cas amul lenn loo xamante ni bii wane nañ ko ne moo taxit nag Bass Thioung jóge Subatel Musique waaye li wétte wóor mooy waxtu bi may wax ak yéen Bass Thioung nekkatul ci label bii di Subatel Musique lii nag ab exclusivité boo xamante ni bi ci Feeling Dakar la ñu ko njëkkaamee ndax it nag gisoon nañu Bass Thioung bërki démboo njaay mu dem ci soirée Wally Ballago Seck di fa wane ay talent Bass Thioung di fa tëgg ay cung ku ne xam ne nii le roi des ambianceurs moom Bass Thioung am na complicité bu doy waar waxtu wi la tembe ak Wally Ballago Seck li lay waral ñu bëri doon questionné ndax ki lee di Bass Thioung ma nga Subatel Musique am nekkatu fa li wétte wóor may Bass Thioung jóge na Subatel Musique wax ci leneen lu soxal Ameth Thiou mi demoon bërki démboo njaay ba Elimane Lam doon inauguré terrain Liberté 6 Ameth Thiou day lam fa wax mooy xanaa xamoon ni Papa Thione bu fekkoon na dekkiwaat na ñëwaat ci jamono ñu laaj ko kan nga bëgg mu doon sab taaw man Ameth Thiou man lay wax ndax it nag Papa Thione man la bëgg te itam maa nekk ci ab xolam Ameth Thiou révélation yooyu nga xamante ni bii def na ko keroog ca terrain Elimane Lam ba ñu koy laaj naan ko sa digganteeg Wally Ballago Seck Ameth Thiou nee na coow loolu defi mu nekk nii féete na boor coow la loo xamante ni bii classé na ko te itam dootu ci wax dootul yëy yàbbe ci mi ngi wéyal ab liggéeyam te itam mi ngi continuer ay projet wax ci Bébé Binta mi ñu doon laaj démb naan ko sa digganteeg fàllu mi nga xamante ne bi ñu bari nee nañu da ngay fanaan këram di fàllu fait des vidéos Bébé Binta mer ba futtu la def moom influenceuse bi nee na man daal yooyu lay wax duma ci tontu ndax it nag am na question yoo xamante ni bi dëgg-dëgg ay question yu bedd la boo ma ko laajee dama dul yëy yàbbi ci li wétte wóor mooy fàllu man ak moom xamante ni te itam ab liggéey la ñu seex liggéey bu sell te itam tege ci professionnalisme mbay ko caa mën a ca tonn naan ko am naa ci ay preuve yu leer Bébé Binta da koo far femm wax ci leneen loo xamante ni bi aw coow la wu doxoon diggante supporter ak ay takk der ca stade Amadou Barry bërki démb ba nga xamante ni bi ab match de football mu ngi fa doon amee supporter yi ñoom daal ñoo jekki-jekki rek commencé yuuxu Ousmane Sonko di way Ousmane Sonko naan Ousmane Sonko namm nañ la noonu la ñu jékki-jékki riiral turbine ba mu riir loolu daal moom la takk der yi toog ba mu yàgg mënatuñu koo supporter rek ñu tàmbalee dóori grenade lacrymogène coole na kur mujj ga yëf ya dafa mujjee soppali ko diggante takk der yi ak supporter yi ci stade Amadou Barry li leen di waral rek ndaw yu cofeel yi nga xamante ne bi ba tey ñu ngi ko amee ci Ousmane Sonko wax ci ab nouvelle boo xamante ni bi dal na ci kaw Ndeye Khady Ndiaye di njiital Sweet Beauty Ndeye Khady Ndiaye day moom day accouché ne te itam lii la ko ñëpp doon ñaanal wax ci keneen koo xamante ni bi moom day accouché wul ndax ëmbul bay accouché di Mama Kundul mi ngi fi doon jaaba jonge ab ëmbam ndekete mësul la ëmb Mama Kundul moomu day yoon daf ko mujjee teg loxo daal di koy daan 6 mois yoo xamante ni bii 1 mois de prison ferme la ciy tëdd moom Mama Kundul ba noppi itam amande ko wax ci Mama Aïcha comédienne min fi ràññee woon ci seen TV ak yenn série yi génn ni def ay confidence yu daw yaram wax ci leneen loo xamante ni bi itam moo tax dëgg-dëgg gisatuñ ko ci googule kër wax ci keneen muy Khalima Gadji mi doon féete anniversaire am moom Khalima Gadji gis nañu ko mu féete anniversaire am ci anam bu muccay ba noppi itam defi photo daal di ko partager ci internet Khalima Gadji cooli lu muy bari ñenn ñi nga xamante ni bii saa su nekk ñu ngi wax ci moom rek dafa mel ni Khalima yëgalu leen yarama wax ci mbir mu doy waar moo xamante ni bii mu ngi dal ci kaw Marilo di doomi Ismaïla Lo di sëy ki nga xamante ni bii mooy ministre Aliou Sow Marilo day dañu koy tuumaal ne dafa am ay nit yoo xamante ni bii daf leen arnaqué lu toll ci xaajub milliard maanaam 560 millions yoo xamante ni bii day ay bailleur ñoo ko jox te itam ay projet yoo xamante ni bi daf leen ko doon dig ak ay marché yoo xamante ni bii dafa doon wax naan daf ko gagné ci état loolu yi lépp di ay arnaque yoo xamante ni bii moom Marilo doom ci Ismaïla Lo moom lañ koy tuumaal waxtu wi le wax ci Fouta à l'honneur di ab festival boo xamante ni bii ma ngay xewee rek ci diwaanu France Fouta à l'honneur ñu daal di jël ko artiste bu mel ni Demba Guissé jëlit ki nga xamante ni bii moo di Advice ñu nar a dem rek ci diwaanu France daal di fay représenter la culture alpulaar loolu le mu ngi war a am rek ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru octobre di mbir moo xamante ni bi képp kuy alpulaar mbaa ngay doomi Fuuta nekk ca bitim réew yaa ngi koy waaj bu baax a baax
wax ci mariage ub Ndeya Boté mi nga xamante ni bii rek ka ko takk di frère ca Pendo Guissé ñu koy wax Kara Guissé ma Ndeya Boté moom nga xamante ni bii nee nañu de employé la woon ci Mame Ndiaye Savon ba taxoon mu daal di jël boppam daal di ko ndayele Mame Ndiaye Savon waaye itam gis nañu ca anytime ba Mame Ndiaye Savon kenn gisu ko fa te itam deful ab taa Mame Ndiaye Savon boobu la bés ña ngi ko fekk ca sabar ga nga xamante ni kii di Elimane la maye woon na ko rek ñii di influenceurs yi Mame Ndiaye Savon ma nga woon ca googule sabar ba ñuy laaj kii di Pendo Guissé ana lan moo tax nday ji di Mame Ndiaye Savon teewul ci xew bi Pendo Guissé lam ci tontu rek mooy man daal sama yoon nekkul ci ku teew ak ku teewul li wétte wóor mooy man maa njëkki li te itam maa jigéenub Kara Guissé comme man teew naa rek daanaka képp koo xamante ni bi teewoo amul solo man maa ci amoon solo te itam man teew naa kon nag Ndeya Boté fi mu nekk nii ab xolam war naa seet wax ci délégué Amar mi yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Mouhamed Niang délégué Amar nee na clip ba Wally Ballago Seck boobu nga xamante ni bi def nañu ko te itam invité ci képp koo xamante ni bi chanteur religieux nga kañ ci gisul di Mouhamed Niang day invité nañ ko waaye moom ci boppam moo bugg te ñëw bokk ci clip bi la ko waral nag am na ay raison personnelle am yu tax mu def ko ki ñu ko xamal moo di délégué Amar wax ci Mor Thiam Géwél moom itam mi organisé woon ab safar Mor Thiam Géwél day bam organisé ab safar journaliste yi profité nañu doon ko posé ay question ci diggante audio yooyu nga xamante ne bi fuyute ne diggante Awa Baba Thiam ak Sala Saw te itam coor li yëpp ñu ne Mor Thiam Géwél moo ko waral Mor Thiam daal boo ko journaliste yi posé daf leen wax ne man duma Mor Thiam Géwél taasukat fi mu nekk nii ci safar ngeen ma fekk te itam Mor Thiam mu Sëriñ Fàllu ngeen fa fekk Mor Thiam ma ñuy dégg ci ay audio Mor Thiam ma nga xamante ne bi mooy dem ci xew yi di taasu bàyyi leen ba dajeeg moom ci xew yi ndax it nag maa organisé sama yëf bugguma ñu tudd fi kenn maa moom samay million amul kenn koo xamante ne bi def nga ci sab dara kon nag fi mu nekk nii Sëriñ Bamba képp laa bëgg ñu di ko tudd ci bile jataay wax ci leneen lu soxal Ousmane Sonko ay dëmbooj mi nga xamante ni bi moo demoon seeti ko ak délégation Yewwi Askan Wi ya ko bëggoon a yóbbul tàndarma ji ñoom day nee nañu lii seen préoccupation dëgg mooy fi mu nekk nii Ousmane Sonko xàmmeetul kenn li lay waral ba sax xañ na tàndarma ja nga xamante ni bi jëlee nañ ko ci Serigne Mountakha Mbacké looloo tax Ousmane Sonko mënagu koo jëfandikoo ndax it nag Ousmane Sonko fi mu nekk nii xàmmeewu leen Aïda Mbodj ba mu fa jógee jooy yu metti la jooy moom Aïda Mbodj wax ci accident bu metti boo xamante ni bii ma nga xewee ca Thiès kaay benn camion day moo daal di yéenu ab moto Jakarta waa ji mi ngi wuyoo ci turu Baba Makalo di ab réparateur moto Baba day foofu la jaare ñàkk bakkanam beneenub l'accident ma nga xewee rek ci diggante Pire ak Mexe benn camion itam dajeeg benn minicar ñetti nit ci fa saase ñàkk fa seen bakkan am ay nit yu bëree bëri yu ci amee ay gaañu mën nga ko yor nga sa carrière ba doo arrière ndax bëggoo ko la jël ba yóbbu la fourrière dawal nga seeti ji benn direction mooy sa desktop électro lépp loo xamante ni moo soxal matériel électroménager da nga ko fay am ndax kat li ma gën a neex mooy gazinière yi nga xamante ni 4 feux ba ci li nga xamante ni également nit ñi dañu koy faral rek di bëgg ak tàngoor bi mu di ay frigo mini bar baa ngi fa waaye tamit combiné yi ba ci frigo baax yi lépp mën nga ko am ca desktop électro waaye li ci gën a neex nag mooy télévision yi nga xamante ni lépp nag ak dimension lépp loo xamante ni rek mooy xeetu pouce mën nga ko am ci télévision yi waaye leneen li nga xamante ni daf may neex mooy micro-ondes bi jëlal rek dugal tàngal su ko defee rek nga xam ni da ngay multiplier rek dem ci clim yi xam ne nag tàngoor gi clim boo ci bëgg nag ci ay cheveux ma nga fa waaye tamit yéen ñi nga xamante ni cuisinière dafa nekk li la neex moo tax desktop électro xam ni dëgg bi war a daw moo tax nag taw leen ca foofu nga xamante ni mooy ca avenue Malick Sy soriwul dara direction police nationale jokkoo leen ak ñun ci 77 466 88 88 su ngeen bëggee dëgg les meilleures marques moom mooy desktop électro. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi